Oh, best guest who has come with joy and extension, I countlessly welcome you. I countlessly welcome you. Hello, dear friends. We are so happy to see you here again. It is your brother Sheikh Khadim Faye from your team. So we focus our class today on some vocabulary of the holy month Ramadan. mbokk yi ñu leen nuyu bu baax a baax di am contentement ci dajawaat ak yéen tey suñu leçon dañ ko bëgg a def ay baat yu jëm ci wàllum koor kon ñu taaxal lu tuuti ñëw ak yéen ci leçon bi. I countlessly welcome you. waaw fii day wax ne fasting month. Fasting month mooy weeru koor wala Ramadan. Fasting mooy woor. Exemple nga ne I'm fasting today. dama woor tey. Daybreak mooy fajar. Pre-dawn meal mooy xëdd. jox la exemple ci ñoom ñaar ñooñu. We take our pre-dawn meal at daybreak. dañuy xëdd ci fajar gi. Sunrise mooy fenkub jant. Sunset mooy sonwub jant. jox la exemple ñoom ñaar. Fasting begins from sunrise to sunset. Fasting begins from sunrise to sunset. mu ne woor moo ngi tàmbulee ci bu jant bi fenkee bayam bu jant bi sooy. To breakfast mooy dog. jox la exemple. We break our fast mostly at 7:30. dañuy dog li ëpp dañuy dog ci 7:30. Moon sighting mooy séentu weer. Sunset breakfast mooy ndogu. Cheese mooy fromage. Butter mooy beurre. Chocolate mooy chocolat. Juice mooy jus. Date mooy tàndarma. Ablution mooy jàpp. mu jox la misaal. I take an ablution before I pray. damay jàpp laataa may julli. To pray mën naa tekki julli, mën naa tekki ba tey ñaan. Prayer mooy julli. mu jox la exemple. Prayer is one of the Islamic pillars. ne julli benn la ci ponk islam yi.
chaplet mooy kurus. Carpet prayer wala mat prayer mooy firi sajaada wala sijaada yi ñu jullee. charity mooy firi sarax. invocations mooy tolloog ay tudd yàlla ak wala ay jéggulu. piety mooy ragal yàlla. pious mooy ku ragal yàlla. mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di rafetlu seen ànd ak ñun. xam naa foofu la leçon bi di yem ñu leen ñaanal kooru jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wish you happy and holy Ramadan. Happy Ramadan with you.